waaw jóge nañ foofu nga xamante ni mooy ci course bi nga xamante ni moo amoon ci diggante plus de 3 ans yi ak plus de 2 ans yi waaye gis nañ kaddu yi nga xamante ni Maître Souleymane Diagne wax na ko di kaddu yoo xam si kaddu yu am solo la di kaddu yoo nga xamante ni kaddu consigne la yi nga xamante ni moom la doon joxe ci jockey yi di leen wax seen toogaay di leen wax seen dawalin di leen wax seen comportement ci course mu Maître Souleymane Diagne mi nga xamante ni avocat la te moom su waxee loolu war na parce que ci loolu lay liggéey kon ñu koy félicité bu baax di ko ñaan yàlla defal ko jàmm waaye di félicité bu baax le colonel Babacar Mbagnick Fall ci ndam li nga xam si ne am na ko wax naa colonel Mbagnick Fall moom day dundee course day dundal course waaye dundeewul course ci fas yoo gis muy lingeer yeeg dammel yi moom colonel Babacar Mbagnick Fall moo ko moom muy def ci élevage lu am solo di ku baax di jàmbaar bëgg course bëgg fas te kenn déggul colonel Babacar Mbagnick Fall li mu def ñu koy félicité bu baax moom ak Issa Gueye wax naa ni colonel Babacar Mbagnick Fall bërki dem bi ñuy dem ci li nga xamante ni mooy Grand Prix Toulouse bi foofu ca France gis nañ taxawaay bu am solo bi colonel Babacar Mbagnick Fall def accompagner le président CNG course hippique waaye accompagner loolu si course hippique yëpp tax ci taxawaay bi mu fa def ñu koy félicité di ko wax ndam bu dagul dikk di ko félicité bu baax ku yàgg ci teen baag fekk la ci man nag dafa yàgg ci teen bi te kenn déggul te kenn déggu mu ni te kenn déggu mu ni leen toog rek ba suñu borom may ko ndam li nga xamante ni ñëpp kontaan nañ ci ñu koy félicité bu baax waaye fas boobu di dambel daaw demba fas la boo xam ne fas bu mën a daw ndax mi nga am ay placement yu baax mi nga am ay 3e di kon nag moom fas bu jar a bàyyi xel la ci plus de 3 ans yi ñu koy félicité bu baax am nañ kontaante ci Maître Diagne kàddu yu mu yëkkati di leen wax loolu mooy course ki nga xamante ni moo fi nekk muy le nouveau président di président Lamine Diop ci jàmbaram moom nag président modérateur laa koy wax président bi nga xamante ni moom day defar waaye àndante ko Mbaye Diène Mbaye bërki dem gis nga ci li nga xamante ni mooy grand prix bi amoon foofu ca Mali def na fa délégation dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñooy propriétaires yi mag yi ku ci mel ni Omar Bawul ku ci mel ni Sidi Daw di ñett promoteurs yi nga xamante gis nañ course yi nga xamante ni ñu ngi koy tëgg ñu ngi ñaan ñu tëggaat ko ndax ñooñu buñ amaatoon yeneen juróom yu mel ni ñoom kun course dina dox ñu leen di félicité bu baax di leen ñaanal bu baax waaye di wax sponsor yi xam nga émission jaabal émission la boo xamante ni émission qualité la képp ku nga xamante ni yor nga sa marchandise mbaa nga yor sa société mu bëgg a dox émission jaabal tàllal na la loxo muy soit que Taïf Wind Service bu Omar Bao tamit ñu ngi koy tàllal loxo waaye équipe bergerie équipe maxtum bu Sidi Ndaw tamit ñu ngi koy tàllal loxo waaye welcome call partenariat ak LONASE ñu ngi leen di woo Papis Niang moom ko ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ak képp koo xamante ni yor nga sa marchandise yor nga sa société émission jaabal mi ngi lay teg loxo yàlla def jàmm waaye buñ fa jugee dañuy daal di dem ci li nga xamante ni mooy crack adulte yi groupe 3 bi ak naaru góor yi ñu dem seetaan ko bu ko defee ñu dikkat seen plateau ak seen doom ko samay peex. jërëjëf Cheikh Wade groupe 3 bi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu maa ngi seen émission maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Mama Diop ak Raxu ak Gaawaan tonton Basirou maa yi la boos nga xamante ni moo ñëw moom mooy 10 ans Ablaye Kassé moo ko war mu ngi koy delloo Malick la boos a ngi xaartu bëgg a dem sudee ni ko teel na otu dem ba Seck Mbaye mu ngi jàpp wante nga xamante ni je passe bien moo jiital fas yi moom Kazak zone la wante 10 ans moom moo génn 10 ans moom moo génn day jàpp rek ki nga xamante ni moom moo ko war mooy Ablaye Kassé 2e position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy Raxu 3e position Talibé Jak Saw 2 otu dem ba Seck Mbaye moom mu ngi jàpp Malick la boos mu ngi jàpp ànd ak Dadi ak Mbaye Babacar ak Damel Amari Ngone Sobel sant yàlla Elisio Gaawaan Tarnawa tonton Basirou wante 10 ans moom moo génn doomu Grand Royal la Setou Moraes Kaldunaves Kaldoun Karo Fortino 2e position Raxu moom doomu Constantinople la Khadim Mbodj moo ko indi Cheikh Wade. jërëjëf la Tolmas parce que génn mooy ki nga xam ne moo di déjà 2e position nekk Raxu 3e position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Malick la boos waaye atu dem Seck Mbaye dawal nañ ko mu jege si ba nii ba atu dem Seck dawal nañ ko mu jege si waaye Raxu da nga war na 2e position bi ba tey ki nga xam ne moo génn moo di ki nga xam ne moo di déjà mi ngi doon toog tournant 200 mètres bi bu ñëwee day dellu Las Palmas ba léegi déjà moo génn 2e position nekk Raxu 3e position nekk ci diggante ki nga xam ne moo di Malick la boos ak ki nga xamante ne si moo di ki nga xam ne moo di tonton Bassirou. jërëjëf bu ñëwee dañuy dellu 10 ans ngi di morom ba getturu omam wante Raxu lu mu waxi ki nga xamante ni moom mooy Tarnawa suul ko lu Tarnawa waxi Mbaye Babacar suul ko loxo tey dina dem gémmeñ maa ngi seen favori bi sama xel dem na ci moo Samb
borom cool borom ndeer borom mbëng-mbëng séeri bébé nday wante ki nga xamante ni moo génn moom mooy Diza sama xel dem na si nga xamante ni mooy Baye Fall Tine borom Pambal agriculture taalibe sëñ Abdoulaat Fall ndeysaan ba léegi nga xamante ni moo génn mooy Diza wante dawal nañu favori bi moom mooy Elisio dawal nañu Elisio wante Diza ba léegi lim jàpp bàyyiwu ko dawal nañu sant yàlla dawal nañu Malick la boss laa ilaha illallah laa ilaha illallah dawal nañu Mbaye Babacar dawal ëttu Demba Seck Mbaye dawal gaawaan wante ba léegi Elisio moom moo génn Elisio doomu Honor and Bliss la ije sonor ken mar kalamun zedan sama xel dem ci Pape Diarra mécanicien bu mag bi ak nga xamante ni mooy Baye Fall ndeysaan wante ba léegi Elisio moo génn moom nag chaque dimanche nii lay def mën na ni groupe bi catégorie bi moom mooy seen xalifa Cheikh Wade Elisio ngi nii di ñëw mbokku Baye El Capo borom Grand Prix chef de l'État 2022 Elisio ngi nii di ñëw ngañ mu ndaw moo ko war Elisio mi ngi ñëw doomu Honor and Bliss la mbokkum Baye El Capo bu Omar Bawa Junior waaye deuxième position nekk nga xamante ni moo di Gawane troisième position nekk sant yàlla Elisio ngi noonu di ñëw première Elisio deuxième numéro 11 Gawane troisième la numéro 2 sant yàlla. Elisio moom moo raw première nekk na loo xamante ni course bu rëy rëy la deuxième bi nekk Gawane tamit nekk benn mal de 4 ans boo xamante ni bu ku jar a bàyyi xel la Mbaye Diène Diallo moom moo ko war noonu daal di nuyu bu baax a baax atelier Mbaye Kara Zal borom mbuusi di nuyu Siku Arona ak Modou sama gaay yu baax yooyu ak nga xamante ni moom mooy Jibi mécanicien bi waaye Baye Fall nekk ca porte Pambal agriculture waaw sëñ Abdoulaat Fall borom Medina Fall moom it maa ngi koy nuyu. Amina Ouma moom la leen wan noonu mboose ko indi ak tàngaade bi kii moo ànd ak Cotonou 2 nee naa la kii moo ànd ak nga xamante ni moom mooy Auguste kii moo ànd ak Ngoye Latir kii moo ànd ak Damel Teñ doomu 3 et moi la surtout Bambek Yacine yaay very good yaay sungu fos njël yaay yaa ñi moom doomu pasteur bir mbokku Baye Dar es Salaam ak Maguette Diop a ngi noonu mu may sa Sele Ndiaye borom Ngoye Latir ñii nag ñoo yàgg si boota équipe réew mi dégg nga li ñuy wax doo xool xanaa da ngaa dof kon Babacar maa nañ xool Ndeye Fama Der mooy ñëw na le ànd ak ndam bi ak abul mbokku Baye Anta Ndiaye il sa ndam professeur Sakhir Thiam ndam li Siaman Force bul Air Force Esri Peken Redrom Som Roberto Xaltorosa Tournuto Real Sard ñeer ko Faros ndeysaan yaay mooy Kimbis Diaw ndeysaan rek expert bi moo nekk noonu Babacar Mar bi Habib Elisif City Elisif Kalti Gonwes 2 sorties la def 2 victoires door dooraat dem noppalu ñëwaat 6 Jamra Aliou Bourax moo ko yor noonu ndeysaan entraîneur bu mag la moom Aliou Bourax indi na dara si réew mi indi Adja Kola Fall ci réew mi Lat Fatima ngi noonu nekk ngelamu daa jébbu li nga xamante ni moom mooy ñeenti tànk moom la leen woon noonu le numéro 5 Lat Fatim Anta Ndiaye mbokku baay expert comptable mbokku baayu Claire fas yi ki ko moomoon nag moo raw Claire 2 ans yi muy Ndeye Diaw moo njëkk a raw Grand Prix Salta ci Khadija 2014 Khadija doomu Salma la ak nga xamen Salma moom mooy yaayam
ak pesant d'or wante tey beneen fas wi tamit raw na Grand Prix moom it ñëw na Tawfekh lii bariwul lu muy am Cheikh Wade ay gën a garaw Grand Selta moom it war na waaye kii mel ni moo war Zarak say changé nañ jockey parce que moom Moubarak la doon war kon tey ñu warloo ko Zarak kon dinañ ñëw léegi ci nga xamante ni mooy jockey Moubarak ndam léegi nii kii tamit raw na Grand Prix chef de l'État Ndeye Fama Der dafa génn gaa yi yuuxu Cheikh Wade kañ ngay ñëw fii yow tamit Cheikh Wade ñëwal fii tribune bi yëpp nañ Babacar Mar kenoon i def musiba jóg nanu bu dee ba dem na kang waxi mag dem de taalibak war mbaam jóg nanu Lat Fatim ñëw na ànd ak Moubarak Lat Fatim Anta Ndiaye moo génn mu benn Moubarak moo génn Moubarak génn na mu mel ni Pape Demba Cissé moo ko war deuxième position ki nga xamante ni moo fa ne moom mooy Moubarak troisième position Arafat wante mu mel ni Ndeye Fama Der moo jiital fas yi di daw ci aras bi Moubarak nag doomu King Charlemagne la King Charlemagne Nouriev no zone danseur deuxième position Lat Fatim Siaman Force Bull Air Force Esri Pekin Red Ramsam Roberto Khaltorosan Tournuto Real Senzenier ko Faros troisième position Arafat Soyda Minu John Quartada Zol no zone danseur Tawfekh moo jaar ci aras bi ou bien Ndeye Fama Der Habib Elisif City Elisif Waldi Gonwes Zarak moo jiital fas yi Lat Fatim génn na Cheikh Wade jërëjëf Las Palmas Lat Fatim Anta Ndiaye génn na njëlemuloo ndeysaan teel na yoo sax seen caravage ànd ak Moubarak troisième position mi ngi noonu di ñëw to tournal basket bi ndeysaan waaye Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn waaye ki nga xam ne moo di Moubarak bàyyi ko benn yoon Tawfekh maa ngi doon di ko seen troisième position maa ngi seen Jamra maa ngi seen ki nga xamante ni si moo di Moubarak mu ne en deuxième position sëkkatal ki nga xamante ni si moo di Lat Fatim Anta Ndiaye mayu ko dara ñu ngi noonu tournal 200 mètres bi kabar wut si ki nga xamante ni si moo di Sen TV buy ñëwee dañuy dellu Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade ramum ñay la ñuy def rek Lat Fatim ma ngi nii di ma romb moo ngi nii di romb DJ Neex soos borom son yi Pape Demba Cissé moo war Moubarak mu ngi gëstu rek ñaari fas yi ñoo ne ci kanam Tawfekh ñëw na troisième position Lang ak Arafat Ndeye Fama Der ñëw na cinquième position c'est le fils de Habibi dawal nanu la Médina bu Baara Sène moo jëy moo ko war doomu Keba Jëy animateur maa ngi seen Jamra seen Aminou Ouma seen ki nga xamante ne si moom may façon noonu nga moo xam ni moom may Aminou Ouma ak Jamra wante Moubarak génnaan na jàpp na Lat Fatim Tidiane moo ko indi Moubarak King Charlemagne Nouriev no zone danseur dawal nanu Ndeye Fama Der dawal nanu Arafat dawal nanu Tawfekh Moubarak moo génn ba léegi Cheikh Wade remplacé na ki nga xam ne moo di Lat Fatim deuxième position nekk Tawfekh troisième position nekk Ndeye Fama Der quatrième position nekk Lat Fatim Anta Ndiaye waaye dawal nañ Ndeye Fama Der mu jege si dawal Tawfekh dawal Moubarak waaye ba léegi ki nga xam ne moo ne ci kanam moo di Moubarak Ndeye Fama Der génn deuxième position nekk ki nga xam ne si moo di Tawfekh Las Palmas. laa ilaha illallah loxo dem na gémmeñ tey diggante Tawfekh ak Ndeye Fama Der 200 mètres bi dina métti Ndeye Fama Der moo génn Ndeye Fama Der doomu Habibi Ndeye Fama Der boo écrit réuni deuxième position Tawfekh xëccoo rek la mën Tawfekh ñaari fas yi seen 200 mètres dina métti Tawfekh Ndeye Fama Der Tawfekh Omar Bawa Senior première Tawfekh deuxième Ndeye Fama Der troisième Moubarak xëccoo rek lay def moom Tawfekh dégg naa ñu nit te gis naa tamit bu wane ko Tawfekh ku mu sa defandoo nii ni la tàpp daf lay raw moo tax boo xoolee dañoo turé ci 200 mètres bi Ndeye Fama Der ñëw ci ligne bi booy bi dem ci aras bi ba mu nekk ko mu ñëw ni ko taj waaw xoolal Cheikh Bey ndeysaan nee na day raw 5 Grand Prix nee na moo ko waxoon de ndeysaan doomu ndey Omar Bawo Senior barke Rasul kooku mooy Cheikh Bey ñëpp a ko ràññee Cheikh Bey borom revue de presse bi ndeysaan teer bu mag
kooku mooy Cheikh Bey bu écurie Lamba Fall. kasaak bu rafet moo ko ñëw. ndeysaan loolu wóor na. rob bu rafet moo ko ñëw. loolu lu am la. waaye ndeysaan waaye Tawfekh a ngi noonu di ñëw Babacar Mar. Lamba Fall a ngi noonu. ànd ak ki nga xam ne moo di Jamra. Tawfekh ànd ak Abdourahim. ndeysaan. Anda Ndiaye borom liggéey bu rëy bi. loolu ma loolu la ko. Abdoulaye Farim tey sama rakk moo ko war. waaw Ibrahima Sow. liggéey na si liggéey bu rëy. mu parek maa ngi yow dañuy ànd naa ni café Touba. ndeysaan mu parek ni ko man café rek laa bëgg. ndeysaan café Touba ak naan ko café segg bu ànd ak tuuti jar. waaye Khalifa Thiaw moo koy segg. waaye ki nga xam ne mooy Tawfekh dafa ñëw ëpp leen Tawfekh. Khalifa Thiaw a ngi nii. borom Tawfekh la. ndeysaan borom Tawfekh. ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan. ak a gaaw ci jooy nag tem mu jooy. ndeysaan Babacar Mar Tawfekh a ngi noonu raw na première waaw Khalifa Thiaw xamoon naa ni dana jooy dafa gaaw ci jooy kii moo entraîné capitaine Thomas Sankara raw Grand Prix bu ne waaye kii mooy lan naan Mourinho ñu naan ko Thomas Tuchel naan alhamdulilah bi alamin ndeysaan nekk na loo xam ne lu rëy la nan dem jëli Cheikh Bey wala ñu jëli wax sant yàlla parce que fas yi liggéey nañ ci moom ci semaine bi loo xam ne xam nañ ne bu ànd ak ndogalu yàlla kenn mënu ko raw ñun loolu leer nañu parce que gis nañ ko mu def yow yaa ngi ci temps foofu 5,57 def 4 pistes yi da koo naaw dañuy ñëw bi ñu ñëw dañu la sooka bi tey bu ñu rawee fas yi yow lañ raw mais fas yi kenn mënu ko raw luy jaar ci suuf yor ñeent tànk mënu ko raw kon looy wax sa adversaire tey. sant yàlla bu baax a baax xam ne sama adversaire vraiment daw na mais suñ fas vraiment dëgg gi ñu ko indi moo dul caaxaan xam nañ ne dana daw 200 mètres te xam nañ heure bu la fer gi dakee bu lièvre demee ci kanam dana leen tiim ak sagom ku ñëw ci moom da nga koy dàq te bu ngeen ñëw ci 200 mètres moo gën a def félicitations la alhamdulilah sant yàlla baax a baax gis na ni yaa yor fas bi sonn ci fas bi yor ko 200 yor ko 300 tey loo gis ne moom nga rawantee ba raw bilaay gëm sama bopp rek xam na ne bu ma ñëwee damay jàpp dama leen di jàpp man ku ma raw ñaari yoon ma raw la fukki yoon barki yàlla bilaay wallaay taalaay sa doomu nday na xaar loolu la demee moom sama waay la moom maa ngi moom ñoo dend benn curi waaw moom waaw moo yor daling koor waaw kañ ngay ñëw si réew mi da ngay xaar weeru koor gi waaw weeru koor laa xaar weeru koor bi. ñu ngi sant yàlla baax du nuyu Adama Bao du nuyu Omar du nuyu écurie Lamba Fall gi yëpp ñun waxambaane bukki lañ ñun ku ñu dàq sa gétt bul nelaw ndax wiiri jaari ndaare Omar Bao ñu ngi lay may victoire yaak Adama Bao di ko may écurie Lamba Fall gi yëpp bawuma kenn di leen ko may yéen ñii ñu ngi leen di bëggee di leen kontaane ñi ngi dem nag ñi ngi ñëwaat inshallah papa maa ngi taxaw ak nga xam ne mooy Ibrahima Sow kii laa doon wax sama rakk la jaarul mbaaw te gis nga ko tey moo war a Fatim def lu rëy moom moo rawante bi yëpp ba Tawfekh rek tey Ibrahima di la wax ni di la nuyu nga nuyu sa supporters yi di la ak sa fans yi li nga xamante ni nga wax ñu ko mooy nan nga rawante waaw maa ngi sant yàlla julli si yéen di sant samay ñaari waajur waaw rawante bi lenn kese la dañ maa ne boo jógee door ko mu génn yamale ci Moubarak te loolu laa liggéey parce que li mu liggéey sodi man gis naa ko xam naa ne mun naa daw te dama xam naa ne bu ma yamalee si moom incha allahu rabbi suñu waa kër dinañ mën a ñëw waaw loolu laa rawante. waaw mais Tawfekh tamit nan nga ko préparé ba yow nga jël sa fas ak door mu génn yamale ku ñëw nga rek ba mu seddu ko ba Tawfekh ñëw raw. waaw loolu lenn kese la dañoo déggoo suñu biir rek parce que ba ma jógee door ko mu génn bañ laalee digital ma lat Moubarak ba mu génnee après Mbaye Diène ba mu ñëwee ba si man damaa yuux ma ubbil ko bàyyi ko mu dem après ma toogaa ñëw ba si yow ne la bàyyi ma dem. waaw nga téye sa fas ba mu dem. voilà looloo indi rawante bi. kon victoire bi koo koy may. maa ngi koy may ki nga xam ne mooy sama doomu nday Ahmed. sa Ahmed ñëwal nii. Ahmed maa ngi koy may kii mooy doomu ndeyam. waaw ñoom ñaar foo leen fekk nii ànd. maa ngi koy may ndey comme ay Zimo nee na mu ngi koy may Ahmed ak kan. maa ngi koy may Ahmed di la ko may yow mi di ko may sama waajur di ko may waa ñaag yëpp képp ki ci porté écurie Lamba Fall maa ngi la koy may. analyse la laaj ci course naaru góor yi sa analyse la bëgg a laaj. mais xanaa su bukki boo ko dàqee sa gétt bul nelaw xamal ni dina ñëwaat gis nga Omar Bao Junior xolam la ko yàlla fay ci fas yi course bi ku yaakaar ni mën nga cee seppi loxoom ba mu set nga sànni ko ca biti yaa ngi nax sa bopp Omar Cheikh Mamadou Mountakha da koo ñaanal ay waajuram ñaanal ko maa ngi bokkale Bao waajuram wu góor nekkoon ci naaru góor yi ñaanal ko ci professeur Bao mi nga xamante ni moo ko yor ci naaru góor yi ñaanal ko ci ku yaakaar ni mën ngaa xëy jël Omar Bao yërëb loxoom ci course yi ba am seen wicc teg ko ne yaa ngi nax sa bopp kenn mënu ko fara force de leen di raw naaru góor yi nag daw nañ xëy yu neex gis nga Tawfekh benn fas du ko fi raw ñaari dimanche loolu mënul am ku ko fi raw dimanche tey jii bu dimanche bi dee see aal ko karawaas